dal leen jaamu seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm. waaye mboq mii may wax nag mooy mboq mu lakk mboq ñaari façon ñoo ci am yoo xamante ne bii moo gën yeneen yi mooy bin lakk ak bin baxal ak xorom bi ñu lakk ci kaw fourne bi waxuma gaz de ci kaw fourne bi këriñ wala matt ba ci ñu bàyyi xel ci togg maanaam ci xeeti lakk yi dafa am lu gën a gën ci xeeti lakk yi nii lakk dafa am lu ci gën am lu ci tane kon bi nga xamante ni mboq mi nga xam ne dañ ko lakkee ci këriñ wala ñu lakkee ko ci matt njëriñ li mu am yaatu na li muy faj ci yaram yaatu na mboq xew ba xewi te juumoo ba laal ci loolu erreur mënu ko weesu waaw fii période bii jamono toll nga gis ne foo tourné da ngay gis ku teg a forneem jël juróom-ñaari mboqam teg di ko jaay benn fanweer moo xam benn ñeent fukk ak lu mu ci mën a doon lekk gi nga jël benn lekk ko moo gën romb ko weesu ko bañ koo faale ndax la muy def boo ko xamoon buñ la ko doon tegal ci image nga gis lenn lu ci nekk la muy def ci yow kon kenn du rombati mboq te jëloo ci benn ŋàbb benn di ko jëfandikoo mag ñi soo gisee seen dundu ñoŋ ñu amoon ak wér daaw ñu xeeb meññet gu mën doon bu ñëwee dañuy jël seen temps lakkal ko seen bopp di ko jëfandikoo seen bopp nga xam ne duñ xëy ba ngoon jot ci meññet googu ñor duñ ci jëfandikoo ñaari yoon waaye nag fii jamono toll na da ngay gis ñoo xam ne ñu bari dañuy jàpp ne di ko jëfandikoo daal maanaam ku yow ko daal ku xeebu nga rek wala yow daal ku amut loo lekk nga fekk na nit am na àdduna ak la ci biiram la muy xëy di ko ndékkee wala mu koy añee wala mu koy reeree mu lekk benn mboq bi moo ëpp vitamine fukki yoon ci loolee muy jëfandikoo kon vitamine yi yaatu na bokk na ci ñi nga xamante bi dañoo soxla magniyu mu am ay wallax njaan ndax bari waa na koo xamante bi yaa ngi gis ne yaa ngi traité mbirum wallax njaan ngir lan ngir néewle ko te bëgg am doom donte yàlla nag mooy joxe doom waaye nag fi ngay jaar pour am doom mboq moomu da cee man lu bare muy magniyu te noonu mu mel ci magniyu noonu la baaxee ci kër gi muy ci wàllu néegu sëy waaye ñu tànn ci nag bi nga xamante ne bii bu dee magniyu bi ñu tànn ci bi ñu baxal mu ànd ak tuuti xorom ci yem digg doomu tam bañ a ëpp kooke boo ko dee lekk ginnaaw tàkkusaan dana la dimbale ci li nga xamante bi moom la ñuy wax ay wallax njaan dana tax nga am magniyu dana defar sa néegu sëy moom mboq nga bàyyi xel loolu yow ki nga xam ne yaa ngi bàyyi xel émission bi kon mboq mi nga xamante ni dañ koo baxal moo ëpp ferñeenti fukki yoon mboq mi nga xamante bi dañ koo wal def ko cere mboq mi nga xam dañ koo baxal moo gën mboq mi nga xam dañ ko lakk tamit moo gën donte yëpp baax na nag waaye yii moo gën a gën bi ñu topp mooy mboq mi ñu baxal nga di ko jëfandikoo danay tax doo seere day yombalal dem wanag mboq mi nga xamante ni dañ koo baxal moo ànd ak xorom day yombal bu doon da ngay seere koo xamante bi seere sa mbir la soo ko dee jëfandikoo da ngay gis ne loolee day daal di yomb mboq mi nga xamante ni tamit dañ koo baxal ak xorom
génne coono yaram nit ki bu sonnee yenn coono yi bu koy jëfandikoo rek bu tëddee boo muy tudd na biddanti. mboq mi nga xam ne dafa ànd xorom te ñu baxal ko ba tey day dooleel soldaaru yaram bi mboq mi nga xamante ni dañ koo baxal ak xorom dafay dëgëral yax mboq mi nga xamante bi dañ koo baxal ak xorom day rafetal der soo si dee jëfandikoo lu bari da ngay gis ne sa der bi dafay changé day taaral der mboq mi nga xamante bi dañ koo baxal ak xorom boo ko dee jëfandikoo day delloowaat nit mu doon xale noo ko mën a déggee mooy maanaam yow da ngay yeesaat sa cër yi day soppeeku cawarte di ñëw ci yow kon loolu misaal la ci mboq mi nga xam ne dañ koy baxal te bu ànd ak xorom doole tey jeexut waaye dañoo bëgg a profité rek ngir temps bi soo ñëwee ci mboq mi nga xamante bi dañ koo lakk gis nga boo xoolee ñeeñ googu ñu koy def ñeeñ lu bari dañuy defe ne lu ñàkk fayda la bu ko xeeb de ñeeñ boobu nit ki di ñeeñ ak ay gëñam ak ay bëñam donte nag am na ñoo xam ne dañ koy maanaam wekki ak seeni loxo di ko baram nii muy deñ donte loolu baax na waaye ñeeñ boobu day dëgëral ay bëñ mi ngi mel ni rek orange boo xolli ci misaal di ko muucu boobu bul xeeb ko koy def de loolu day dëgëral ay bëñ muucu xëcc gi nga ko aspiré maanaam xëcc gi nga koy xëcc di ko muucu day tax bëñ du gaaw a jóge foofee mu nekk da koy gën a sampaat day gën a dëgëraat mboq tamit yéey gi nga koy yéey day dëgëral bëñ yéey gi nga koy yéey tamit day defar mémoire baax na ci am xel loolu sax yéey gi nga koy yéey noonu di ko sàq mi étape par étape loolu lu baax la ci am xel yéey gi ngay yéey mboq mi ba tey lu baax la ci wàllu néegu sëy ci wàllu ngóora ndax lee damaa waxan ci wàllu baxal bi la muy def waaye fii tam day ñëw ci wàllu ngóora kon mboq lu bari njëriñ la ci wàllu néegu sëy waaye yéey gi nga ko yéey tam ba tey ma ngay dolliwaat yaram bi kàttan day tax yaram bi day am kàttan gi nag nit kàttanam bu ñu ko dee wax rek mooy nit ki day tax mu dëgër la ca laccax da koy dëgëral